xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni nga daan defee saa su ne Adji Raby Sarr daan na fësal ab bataaxal loolu yi di ab réaction boo xam ni daan na koy am ginnaaw coow yi am ci réewum Sénégal mu ne jamono ji day dañoo nekk ci dund ci ab société boo xam ne nag nit ñu bari dañu bëgg nag daal di ignorer seen responsabilité waaye nag mu jàpp ne nag daal action bu nekk maanaam jëf ju nekk wala kàddu gu nekk wala dogal bu nekk nag daal dafa am ay conséquences yoo xam ne moom lay jur te loolu yi day dañ ko war a assumer maanaam nit ku nekk dafa war a assumer ay responsabilités am mun nag daal nekkul ni rek dañoo war a reconnaître maanaam jumte loo xam ne def nga ko mooy avoir le courage d'agir maanaam daal c'est reconnaître ce n'est pas seulement reconnaître ses erreurs mais am tamit li nga xam ne mooy le courage d'agir avec honnêteté et maturité maanaam nga def ak honnêteté waaye tamit nga def ak maturité mun nag daal même jamono boo xamee ne conséquences yi dafay doon loo xam ne difficile la li ñu war a def nag mooy jàkkaarloo ak li nga xam ne mooy dëgg waaye nag waruñoo nekk nag di daw li nga xam ne moo suñu devoir mu ne ñun ñi nag daal jamono ji dañoo war a jàkkaarloo ak menace bi nga xam ni moom moo nekk di get Sénégal mu ne Sénégal day mérité wul di dund ci situation yi nga xam ne ci la ñu dund muy ci ak ragal ci injustice waaye tamit ci li nga xam ne moo di l'indifférence mun na bu fekkee ku nekk da ngaa jël conscience de son rôle et de son importance notre pays serait certainement plus juste plus fort et plus uni loolu yi def réaction boo xam ne Adji Raby Sarr daan na koy am ginnaaw coow li nga xam ni moo am ci diggante le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ci loolu yi Ousmane Sonko daal di ñaar koy réintégré waat ci assemblée nationale ba mu joraat ci mandat wu député am ak loolu yëpp nag moo tax Adji Raby Sarr daal di am réaction bi nga xam ni daan na koy am moom mi nga xam ni jamono ji ma nga ca bitim réew ginnaaw coow loo xam ni amoon na ci digganteem ak l'ancien premier ministre bu Sénégal de Ousmane Sonko bi muy nekk ci kujje gi loolu bokk ci li nga xam ne nag daal moo taxoon kon ñaar koy génnee réew mi mu dem ca bitim réew moom Adji Raby Sarr nag lii mooy kàddu yi nga xam ni daan na koy xamle dinaa ngeen abonné activer la cloche de notification bi te ngeen aimé vidéo bi jërë ngeen jëf